taayire bii di Safinatul Aman nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum ñaawteef ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag danoo jàppoon benn góor jigéen boo xam ne da doon say ay moroomam ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Bàcc gi bàcc gi dama doon say samay morom ngóor jigéen waaw man Lambaay waaw fi ni garage Elton bi nekk wetu Mbacke fee laa dëgg yoon daaru yoon daaru Rahman depuis 6 mois ci lay tolloo taalam moo ma si dugal taalam moom jàppoon nañ ko moom lañ njëkk a jàpp que ni man jour bi ñuy jàpp da fekkoon ki ma doon woo téléphone di ma wax ak man WhatsApp moom laa xamanteel xamante wut ak taala te ci téléphone boobu lañ xamante. léegi mu woo ma fekk toomante jour boobu damaa feebar après ma mu laaj ma sama ban numéro xarit la am avant boobu mu joxoon naa ko numéro taala bi mais ci lendemi bi la woo taala ci ngoon gi taala nag moo mu njëkk ci oto bi dem toog toog na lu yàgg ci oto bi woo ma téléphone moom mu waan na téléphone dama foo nekk ma ne ko maa ngi ñëw fekk jour boobu damaa feebar damaa forcé damaa jug sol yére ma dem mais taala waa lan moo la ci poussé non àndandoo bu bon moo ma ci dugal. xam nga la nag ne da koy bañ. waaw lii moom dañ koy bañ te yaakaar naa ne su ma ci jugee li dëkk sama dund gi man dootuma ci ànd ku ko doon ba naan man dama koy dund ndax bëggumaa dee yàlla dugal ma sawara wala ma dee ñu def ma da ko sudd noonu wala ma bàyyi samay mbokk ay baat ginnaaw. gis na sa yaram dafa bëri ay dagg ay disegateurs ak ay dagg lan moo ko waral. lii moment bi nii lu toll ci ñaari fan tey mooy ñetteelu fan bi. sama yaay dafa waxoon sama taawam bu góor bi ki nekk Thiès mu yebal ma Thiès ne ma demal foofu mu wax sama mag boobu pour ma àggee mu yóbbu ma Kansapor ñu sumi ma dóor ma ne ko dama doon dund affaire ngóor jigéen moo def nii sama yaram ci Kansapor bi militaire yi waaw ñoo ma doon dóor waaw. non man fii moom à part ça ni moom taal rek même taal rek laa fi xam taal man ak moom ñoo làng ay kër sorewuñ. da ngay jéggi tali bi dem seen kër ñoo seq tali bi ñun ñaar. jërëjëf ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Serigne Moustapha mu yàgg fi te wér. niñ ko xamee rek ci liggéeyam Safinatu Aman ci muy sàmm war may dëkk bi ci lépp loo xamante ni bi l'islam tere na ko mu gar ci bakkanam noonu lañ def ba jàpp ki nga xamante ni bi mooy moom nga gis nii muy borom ñaari tur yi weddiwu ko tamit nee na ci lay dox. liggéeyu Safinatu Aman nag ni mu organisé woo dañoo am ay brigade ñi ko jàpp nag mooy waa brigade de recherche bi Mbacke Kandji jiite ñoom nga xamante ni bi fépp foo xamante ni bi nit nekk na fa ci Touba di def naka sudd noona danañ ko gëstu ba xam li ngay def dëppoo naag diine bu dëppowut ak diine ñu teg la loxo naka noonu lañ def nag ba teg ko loxo moom mii tamit du benn yoon bi rek lañ ko teg loxo ndax jàppoon nañ ko moog ñeneen waaye yàlla dafa dogaloon ñu rëcc am na ñun ci jàppoon ci fan yi ñu weesu ba bàyyi leen laabire leen wax ak ñoom wax ak seen i bokk bañ ne du duñ ko def ñu bàyyi leen kii nag ñu ngi leen di topp ñu ngi leen di topp bu baax ñii gis na ne ay ndaw lañ te mel na ne am na ñu leen ci dugal kon ñun dañuy taxaw temm ci gëstu nag xool ñii ban lobby moo leen ci dugal ak ñan ñoo leen dugal ci lii ndax ñii ñoom jàpp teg nañ leen loxo léegi nag ñi leen ci dugal nag moom lañ taxaw temm ngir xam ñooy ñan ak ñi nga xamante ni bi tamit duggagun ci buñ ko dee def tamit nañ moytu Touba nañ xam ne góor ak góor di sëy dafa bokk ci li l'islam di tere waaye dañ koy tere Touba fuñ ko mën a dagane la baax na waaye ñi ne Touba te jàpp ne mën nañ ko fee def moom nañ xam ne Safinatu Aman dana jàmmar la ñoom te sëriñ bi nga xamante ni mooy borom dëkk bi tamit képp ku fi def jàpp ne mën ngaa rëcc dana la nit ba Safinatu Aman jàpp la.